رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل سهر زيد ربه وفي سفر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. رديت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأحناني وأكرم به ربا. ناجيته بيا نسير يا ولي كفيتني إبليس إند جاولي. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñuy seetaan ci sunu télévision alxadimiya ñu dellu siwaat ci sunu jataay yi nga xam ne dañ koy ànd ak yéen ci xew-xewu màggal gi nga xam ne moo nekk ci sunu kanam te nu fas yéene cee màggale ni nga xam ne ni lañu ko sëriñ bi digale woon waaye ñu fas yéene ko màggal nag ci jàngat ay tombi xam-xam ak loo xamante ni dana itteel jëm ci xew-xew bi nga xam ne moo di yoonu murit ñuy ñaanal xalifa général de Mouride Serigne Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéeneem ci liggéeyal Serigne Touba lépp mu defe ko nam ko soobee di siyaare mboolem kilifa diine ak kilifa aada yëpp bàyyiwunu kenn ñu fas ñëw fii nag fas yéenee dalal kenn koo xam ne sunu sëriñ la sunu xarit la di sunu wëllëre di borom xam-xam muy Serigne Khalil Mbacke moom Serigne Moustapha Absa moom soxna moomi moom Cheikh Salim Mbacke. tey jii nag ñu am tomb bu nu bëgg a waxtaane ak moom xanaa dañ koy ndokkeel rek bàyyi ko mu nuyoo ñu daal di tàmbali waxtaan wi incha allahu rabbi sëriñ bi ginnaaw bu ñu la siyaare barkeelu sa jëmm ji ñu bàyyi la nga nuyoo ñu daal di tàmbali li ñu war a waxtaane incha allah. jërëjëf sëriñ Saliou asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp di nuyu bokki taalibe yi di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sëriñ Mouhamadul Mountakha di ñaan yàlla yàggal ko fi lool te àggale ay sémpam di nuyu murit yëpp di ndokkeel murit yëpp di ndokkeel suñu bopp ci xew-xew bu tedd bi dëgmal muy màggal ak Tuuba di la nuyu yow itam di la yóbbanti nuyoo ci RFM ak site bi nga xam ne moom nga yore rafet lu it sa liggéey bu baax a baax ci wàllu lislaam waaye rawatina mbirum sëriñ bi ak leeral njàngaleem sëriñ bi waaw kon loolu ñu ngi ko rafet bu baax di ñaan yàlla dëgër leen bu baax te fay leen bu baax a baax tiyaaba ci li ngeen nga xam ne moom ngeen di def jërëjëf mbokk yi ñu seetaan kon sëriñ Khalil mi mooy tey doon sunu gan ci sunu télévision alxadimiya ñu fas yéene waxtaane nag genn xasida lañ koy tuddee wala ñu tuddee ko benn ndénkaane wala ñu tuddee ko xam naa bu mu joxee sëñ Khalil dina wax bayit yi nag yu ci bare bare siiw na nit ñi di ko wax te liñ ci màndarga sëriñ bi moo ko woy ñi koy wax sifaatu saadixul muridina mu doon xasida goo xam sëriñ bi daf cee tënk murid bi nin la war a mel loolu nag lan bëggoon a dikk sëriñ bi wan na ko ndax sëriñ bi wax na ci biir ne li tax ma woy ko damay bañ ngeen waru googu nag moo tax ñu bëgg mu bañ noo dal moo tax ñu bëgg sëriñ bi gën nu koo leeral sëñ Khalil ñu bàyyi la xasida googu lan bëggoon ku nu ko leeralaatal defal nu teqantal ndax da nga koy tuddee xasida wala xasida la wala ci woyi sëñ bi nan nga koy kii. waaw kay jërëjëf sëñ Saliou loolu di xasida googu nga wax des koy tuddee maanaam ndénkaan waaye tudd ko li ñuy wax xetta bu dee ci woy ndax woy balañ ko tudde xasida day mat fukki bayt ñii ne juróom-ñaari bayt kon xasida gi boo ko xoolee ñeenti bayt wala juróom du ko sori kon kooku matul xasida xetta la waaye nag ndénkaan yi ci nekk wund na lu bare bari loo xam ne ku ko saraawoon dana nekk ay mujjala di bare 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 mooy li laytaay murit gi waaw xasida gi mi ngi tàmbalee sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa firaar mu ne melokaan yi nga xam ne mooy nekk ci murit bi bañ mën ko wooye murit saadiq ñeent la ma di ko wooye nag ngir bañ murit bi woru ñu di ko wooye murit saadiq te fekk doon ko xam nga murit saadiq lu jafe la yombewul ni ko nit ñi yombale ndax sëriñ bi nga xam ne mooy boroom yoon wi di tërbiye nit ñi xam kenn ku ne sab tolluwaay
lim daan tudd baatu murid saadix ci ñi muy waxal bariwul woon lool am na nag waaw ne dañ di bind leetar ne ayyuhal murid saadix waaye du woon ñëpp la ko daan defal kon loolu li muy tekki mooy murid saadix yóbbul moo tax nag moom su fekkee wooy na ko wax melokaan yi ni mu war a mel kenn ku nekk loolu seetu lay doon ci yow suñ la nee murid saadix nga daal di mën a wuyu wala nga daal di xam ne ni ko murid yi waxee léeg-léeg da nga may jeey wala da nga may ji waaye àgguma foofu da nga may reetaan waaye àgg doonaguma murid saadix loolu bay di mooy di koy mën a leeral bi ci njëkk dane asidqu fi mahabbati sayxi abad su moom tisaalu amrihi xay suwaat gis nga bayit wi ñaari melokaan a ngi ci bi ci njëkk mooy bëgg sëriñ bi bëgg gu dëggu ci yow bëgg gu dëgg goo xam ne maanaam lenn lu koy dengi-dengil du am nga xam ne xobbu zaatihi li sëriñ bi ne woon daxaani ila matxi nabi xobbu zaatihi moom bëgg cofeel gu ma am ci moom rek moo booleeg moom ma di ko tagg mooy foofu lay àgg nga xam ne buñ ko ne woon li tax nga topp sëñ bi doo mën ne lenn lu dul cofeel rek cofeel googu loolu yonent bi ne woon kenn du ngëmam du mat li fekk dama ko gënal ndeyam ak baayam ak ñëpp foofu lay àgg loolu nag bari na murid yu ko yàlla may ci cofeel googu waaw muy benn bi mu ne su moom ci saalu amri yi xay suwarat mooy fu ndigal accès ginnaaw bëgg gi dëggu na ci yow fu ndigalam rotee rek xay su warat nga daal di koy jëfandikoo ba ne sëñ bi ne nañ def nangam amatul yow looy xoolati wala looy nattati wala ndax dañ ko wax lu sëñ bi wala sëñ bi mënoon naa defe ni déedéet lu mu wax rek ca saa sax da nga koy daal di jëfe kon ñaareel baa nga ko wa ma ataakum rasulu fa xusoo lu leen yonent bi wax bu leen ci am len leen natt def leen man yutiihi rasula faqad ataa Allah kon sëñ bi li muy wax lépp da koy du përñee ci alxuraan ak sunna kon ñaareelu melokaan bi mi nga noonu wa tarku li'tiraadi mutlaqan walaw bi baatin ali fi ma qad raw di ko ñetteel mooy nga bàyyi diingat ci sëñ bi nii la war a defee wala nangam yooyu nga bàyyi ko te rafet njort ci moom jàpp ne lépp lu mu def rek noonu la loolu mooy ñetteelu melokaan bi donte sax diingat ci sa xel nga koy def ñoom sayxul murab bi danga àgg foo xam ne soo waxee dara ci sa xel sax ci luy ñox-ñox yi da koy xam loolu ñu ànd nag si ñu xam nañ ci lu bare bare loolu ne ci sa xel boo ñëwee mu fa lay tàmbalee waxtaan kon ixtiraat boobu boo nekkee sëriñ bi matub sëriñ nga xam ne loo ci def boo toogee ñu koy xam day bokk ci li nga xam ne day tax connexion bi dox su diggante ak moom du mën a kiyati da nga koy bàyyee sa lépp bi ci dalli ko mooy te mooy ñeenteel bi wa maahu salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari bi ko ñeenteel mooy doo amati benn coobare yow li sëñ bi bëgg rek mooy li ngay bëgg wama yaa baaxu abaaxu li mu bëgg rek moom ngay bëgg bu nee la nii nga ne nii bu nee nee nga ne mooy salabul ixtiyaar nga xam ne alxayru fi maxtaaruhu almuxtaaru laa fi lesi nufusukum taxtaaru li leen yonent bi tànnal mooy li kii ki nga xam ne itam moo fi sëriñ di la àggale ci yàlla li mu xool ba ne leen nii la loolu mooy almuxtaar maa kaana li muminin wala muminatin iza qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyaratu min amri loolu mooy salabul ixtiyaar bu yàlla décidé yonent bi décidé amul kenn ku war a amati looy xool ci wet gannaaw nii la war a mooy salabul ixtiyaar gis nga yëpp boo xoolee danga koy daal di gis ci alxuraan sunna noonu yi la wax ne mooy ñeenti melokaani murid yi mu teg ca nag wa kullu man jamaa hazihi sifaat min al muridina
wa yudriku siqaat képp koo xam ne melokaan yi daje na ci yow faaw da nga jot gaaya faaw da nga jot gaaya kon loolu mooy melokaan yi nga xam ne ki ñëw ci sëriñ bi jox ko boppam bëgg mu defar ko faaw nii rek lay mel suñ bay jaxate ne melal ni ab dërëm ngir ab dërëm ku ni mel noppal sa bopp noppal waaje yor sa mbirit doo gis dërëm naa boroomam tee nga jënde ma lëf bu koy fasit du ko naa ay waaji baa duma rot kooku mooy salaf waxtiyaar boobu gis nga loolu yi bu dul sayxul murabbi bi muy wax sax waaye docteur bi nga xam ne da nga ko wóolu jox ko sa bopp mu di la faj faaw nii rek ngay doxee ak moom ci melokaan yi mujj yi mu doog laa mën a faj mu doog laa mën a wér te mooy bàyyee ko sa lépp bu bind ordonnance bi doo ko ne garab gi nangam nangam am na si ñoo xam ne sax soo indee sa ordonnance bopp bu la keneen bindal naa wàcc ko fee sukkandiku ci li may def nga daal di gis ne kon loolu ni ma nekk ci saayir médecin bi nga xam ne koy bàyyee sa bopp rafet njort ci moom itam li husni zanni yi xam ne jàng de médecine ba xam ko garab bu mu la bindal du lay wéral la waaye du lay yokk tawat bu ko defee lu mu la ne def ko itam nga def ko lu mu ne lekk gum ne la bàyyi ko nga bàyyi ko bu la hospitalisé ne la toogal ci daara ci hôpital bi doo génn da ngay toog ba keroog mën naan la génnal loolu mooy melokaanu murit bi akub sëriñam ñi nga xam ne melokaanu malade bi ak docteur bi melokaanu murit bi ak sëñ bi noonu lay mel bu ko defee mu doog a mën a jël nag li ne ci moom yàq ko ci moom waaye am na ci loo xam ne mën naa bàyyi xel muy bayit yi ki nga xam ne dafa sóobu na ci daara ji di tërbiyewu ndax boppam suñ bi di ko tërbiya kooku moom la yëf yi daate fekk pour murit buy tërbiyewu moo ko tax a jóg waaye ki nga xam ne defar nañ ko mu àgg sëñ bi dana ko consulter di ko laaj mu di ko xalaatam wax xalaat boo xam kon ixtiyaar la sëñ Tuubaa daana laaj nangam mag ña nga xam ne defar nañ ba noppi ñu ne ko nangam léeg-léeg kenn wax ko xalaat mu ànd ci kooku xam nga day daal di daxonteeg li ñuy wax waaye fekk ñoom dañ leen defar bañ noppi murid bi ne ci keppaaru sëñ bi ci wanag wi ñu koy defar kooku moo war a mel na loolu mën naa bàyyi xel bu ko defee nag loolu yi mooy melokaanu ni murid bi mel su ko melee nag fekk sëñ bi li ne ci moom mooy leer yi ak li ko yàlla may ci yoo xam ne ni lay defaree da koy daal di mën a yàq ci moom gis nga su nga ko doon misaal ci meneen misaal mu gën a gàtt li ñuy wax Bluetooth waaw Bluetooth ci appareil yi xam nga li ma yor ci sama téléphone ci ay bagages yëpp soo yoree Bluetooth mën naa ko jël envoyé la ko nga daal di ci jot ca saas waaye nag day fekk yow nga activé sa Bluetooth boo ko activé rek su sama Bluetooth gisee sa Bluetooth lu ma la yónnee rek day daal di ñëw loola mooy Bluetooth activé gi nga activé sa Bluetooth mooy sifaatu sadiqan murid melokaani murid boo melee ni sëñ bi bëgg ni ñuy bëgg nga murid mel ni rek bu bëggee yàq yëf yi ci sa kaw da koy daal di mën a yàq loolu mooy diggante murid bi ak sëriñ bi ci gàttal daal jërëjëf sëñ Khalil yaakaar naa ne indil nga nu bayit yi xanaa bu fekkoon am na laajuñ ci laaj mooy lan nga ci déggee yow doon leeral nga ko li nga ci déggee noonu ak fi nga ci kii wax nga bayit yi tamit du dañ koo jëmale woon ci murit yi yëpp rek sànni leen ko waaye murit yi nekk ci daara ji di laxasaayu yooyu mooy yi nga xam ne moom la ko sëriñ bi jëmale woon benn bi ci des mooy kañ la sëñ bi woy yi ak ci ban baaru la ko woyee bu fekkee am na waaw woy de waaw xam naa léeg-léeg di daal di xam barab bi mu ko wooyee danay jafe waaye am na nattukaay yoo xam ne nag léeg des na ko ci natt xam ba xam laataa mbindum ci géej gi la wala ci ginnaaw géej gi la loolu mooy li ñuy wax luzoomu maa laa yalzam te mooy daaneelu bëy bi ak la ko jiitu nuroo loolu des na ko ci xamee ndax da nga ne sifaatu saadiqil muriid bi ixtisaar arbaatu nosamtuwaa xaw faxtiraar asidqu fi mahabbati cheikh abad su moom tisaalu amri xaysu warat
moo salabu lixtiyaar li xosni sani bi la inkaar yi kooku suñu xoolee li ñuy woy ginnaaw géej lu soo maalayel sam bi muy tënku day mel ni fii amul ci bayit yi nii kon loolu li ñuy xaw a jort kon mooy li mu koy def kon jiitu na géej gi lay nuru waaw jiitu na géej gi lay nuru lu soo maalayel sam bi amul ci cëpp li mu def ginnaaw géej bi lu soo maalayel sam la koy defee kon day mel ni ci liñ mën a jort daal mooy lu jiitu géej gi la ko way xam naa boobu moo ëppoon lu mu daan jonjoog murid yi di wax ak ñoom ko def yëpp daal boo ko doon kii doo moog rabbi ashaabi himma du sore xam naa waaw rabbi ashaabi ko bil himmati wala loolu moom Mbàkke Kajoor la ko waxoon waaw xam nga sëñ bi période boobu lépp nga fa ne ci biir murid yi di ànd ak ñoom di taqoog ñoom di jonjoog ñoom ñuy sikkar mu di leen kii moo tax suñu Mbàkke bu suñu groupe bu njëkk boobu nee na ñoom ñëpp moo kawe ñëpp groupe bu Mbàkke Kajoor boobu mooy bi suñ bi demee nekki Mbàkke Kajoor ba yonent bi digal ko ne ko tërbiyal sa gaañ yi ci himma moom suñ bi firi ne himma mooy lan léegi boobu mu ne jamono boobu ba suñ bi dem ci géej gi bàyyi maam Cerno ak waa kër gi nee na ñoo ñii mooy groupe bu njëkk bi ñoo kawe ñu dul ñoom waaw léegi nag ñam fa bàyyi ñuy ay gone nga xam ne xawuñoo gi lool ak ña nga xam ne ñoo jaayante ci biir géej gi ci maam Cerno ba suñ bi jógee ci géej gi ba dem gànnaar ba ñëw Jolof loolu beneen marxala la ñooñu nee na ñooy ñaareelu kuréel bi ñoom itam àgguñu ci kuréel bu njëkk ba waaye kuréel bu njëkk bi ñoo leen kawe kuréel bu njëkk bi daf ne ñoom zaaqoo taxma sayx wa chamu raihatahu ñam nañ cafka ak sëñ bi bannanti ko ak xetam mu ne bu ñaareel bi nag ñoom itam jege nañ ñee waaye àgguñu fa bu ñetteel bi nag mooy li tàmbalee Ceyeen ba njaareem ba ni fi sëñ bi jógee moom dafa wax ne bari na ci ñoo xam ne li sëñ bi fi sëñ bi jëmoon sax xamuñu lu mu doon xamuñu woon sax jëmuwaayu sëñ bi nee na léeg-léeg nga gis ñu ñëw ay gan ñëw nee nañu di leen woon xoy ci kër geeg te fekk xamuñu sax sëñ bi ba jëmuwaayu fu mu jëm ak mu kii maanaam ñooñu day mel ni ñoom ñaari catégorie njëkk yi ñoo leen raw kon foofu li ñu jot daal mooy jamono boobu mu nekkee ak ñoom si karaka def yëf ci Touba ju njëkk ji lay nuuru ne booba la waaye nag teewul bi mu jugee ci géej gi yooyu yëpp mu ngi continuer di ko def waaye nag ci njaareem ji moom li ci ëpp murid bu ñëw jébbalu daf lay wax nga dem ci diw sàngam defar naa ko ni ma waxoon suñu Baal Faali Jeng defar naa ko Cheikh Ibra Fall mu daan yebal ay nit am Thiara mu dafa yebal ay nit sëñ ma jëmb si la wax nañu séeréer yi ñëpp moom la fa daan yebal Cheikh Ibra Fall ceddo yi waaw ñu bare kenn ku ne am na catégorie boo xam ne moom la fa daan yebal ñuy kii wax ndax daf ne moom defar taqoo la laaj te amatuma jot gi waaye teewul nag li nga xam ne moom la ko yàlla may ci ak leer ñu ngi projeté di dugg ci ñun ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo tudd it nga xam ne def na ko ci ñoom leer ga day génn di lu mu koy def di dem ci ñeneen ñi ci des ñoo koy misaale ci ñu koy waxee ci poto lampe yi boo demee demande courant ci Senelec fi lay jox courant bu ñu ñëwee dañuy xool poto bi gën a jege si kër ñu wàcc ko fi poto yooyu mooy seex yi mooy ñi nga xam ne si defar na leen bëgg ñëw wutu ko ci defar gi nga xam ne bañ lay xëccal courant ci poto bi lañ koy jaare moo ne poto bi de moo la jox courant waaye fi ne yorul courant bi dafa jaar ci kawam fi ne poto bi bu daan woon teewul courant bi day agsi loolu mooy leer gi ci sëñ bi la jógee Senelec wala centrale électrique bi mooy sëñ bi waccal fu yoolu kalkali mu niira xuloo bi xis bi kaw astix noora waaw loolu mooy leer gi jóge ci moom di kii fustu la da galwaa maa ngi da baafali bi ma bii uniiru kulla maxfali am naa ci galwaa ak baafali loo xam ne mbooloo daje ci laa leen di leerale waaw kon leer googu moom lépp ci moom la jóge waaye nag ci ñooñu muy boole demal ci nangam walay jaare pour mën a agsi ci kooku moo tax kum ne demal ci nangam boo dellusiwaatee daf ne sa mbir ci kooku la nekk ndax boobu courant kenn du ko xëcce ci rotation bi léeg-léeg nga gis ko ne moom sëñ bi la bëgg waaye fam la poto bam la joxoñ rek da ngay dem Senelec du wàcc courant mukk ci jële ko ci rotation waaw ci poto yu ndaw la koy jële moo tax léeg-léeg mu yebal kenn fenn am na ko mu yebaloon ci sëñ ma jëmb si la mu ñëwaat
ne sëñ ma jëmb boobu ab séeréer la mu ne ko Mbàkke sëñ ma jëmb wax dëgg yàlla ku makkaama gënal nag sëñ ma jëmb ne ko ma ne de wax dëgg yàlla ku makkaama gënal ay ginnaaw moom la boole waaw loolu mooy méthode bi nga xam ne noonu la doon jëlee ñu nekk ci moom di ko séddale ñu ne ci ronam ba kenn ku nekk am la nga am ci ak ci cëru ci moom barkala jërëjëf yaakaar naa leer na leeral nga mag ña àndoon ak sëriñ bi xañ na xasida gi ci la jëmoon mooy ñu njëkk ña te boobat sëñ bi am na jot ngir tarbiya am na jot pour tarbiya ak taqoo wax ngay tamit ñoom ñooy ñi jiitu te yonante bi sallallahu alayhi wasallam daan wax naa bu saxaaba yi ndaw yi daan amanteeg yi mun na leen bàyyi leen sama saxaaba yu mag yi li nu def ci lislaam bu ngeen defoon lu toll ni doju Uhud du tax ngeen dab leen waaw te ñi xare woon Badar rek ñooñu nga xam ne ñoo ñi jiitu benn bi ci des sëñ bi néew na lool mu wax ne wax taalibe bi te waxu ko seex bi mu koy wax sëriñ bi mu koy wax yaa ngi wax asitu mahabbati seex yi ban seex la ci xasida gi ndax mën na cee leer wala ci yeneen lu sëñ bi wax ci wàllu seexal waaw kii sëriñ bi mu wax ban sëriñ la ndax nit ñi tamit bay yi dañ koo jël nga xam ne dañ lay wax bul irkaar bul kii sëñ bi ban sëriñ la sëñ bi bëgg a wax ban sëriñ la waaw dëgg la waaw xam nga ni ma la waxee léegi sëñ bi dëgg moom mooy sëñ bi waaw mooy kii defaru am lu ko yàlla jox loo xam ne ca lay defare wala xaadan tax si sëñ bi nga naf su taxtati waaye loolu nag mu jël ko ñi mu ko jaarale ci ñoom nga xam ne ubbi na ci ay bunt xam nga seexal moom ñëwaa ne lu sëñ bi naa diw seexal naa ko wala nangam waaye da lay defar ba nga xam ne ba nga defaru rek nit ñi la gis bu la gis xemeem la bëgg la waaw njub googee ak loola mu def ci yow mooy seexal ka mooy la nga xam ne mooy li nit ñi xemeem ci yow ya xayra haadin yu sayyox waaw nga xam ne seex gu ànd ak njub haadin lañ ci ko wax doon sayyox waaw moo tax foofu ñu mu defar ba noppi ci ñoom la ndaw la bu ñëwee daa fekk suñ muy bind mu ne ko dama bëgg nga defar ma mu ne ko defar di tax ko la laaj te amatuma jot gi mu bëgg a dem mu ne ko Balla Faali di defar naa ko ma demee mu defar la bu ko masaala netti nag da ca teg moom suñ Saaliwu ne Balla Faali moom dana ko tudd waaye booba ñemel ni moom ñëpp booba dugg nañ ci loola waaw booba ci mujj la ko daan wax ndax booba bi mu demee ba mu tul jot ci ñëw ci daara yi di jaxasoo dongo yi da daan wax yu mel noonu yoo xam ne ñi ma fi teg ñu nekkal ma fi da ngeen leen jàppe ni sama jëmm waaw nga xam ne xañ na relève bi seex yi jëloon ci Sëñ Tuubaa wuutu ko ci loolu yi ñoom itam mag ñooñu mu defar ba wóolu leen ñoom ñu wuutu ko ci loolee loolu mooy seex bi nga xam ne wala loolu yi nga xam ne moom la ñuy tudde ceex sëñ bi di ko jaarale ci ñooñu maanaam jaaralukaayu defaru rek support boo xam ne da ko ubbi ngir la newoon ci moom mu jaare ko waaw dangay gis ay entreprise wala société yoo xam dañuy ubbi ay front ay agence wala ay yeneen ci yeneen kii waaw ko soxla te mënoo agsi fee xëy na sori na wala kii nga jaar foofu lañ lay defal foofu boo newoon boo demoon ci direction bi itam moom ngay am mooy la ngay fekk foofu rek masha Allah sëñ leer na nañ masha Allah wax dëgg dal bayit yi sëñ bi dafa siiw loolu yow wan déggin nga ci am ci nit ñi nin koy kiyee nga dégg yenn saa yi kuy wax ak mbooloom wax ne leen sëriñ bi nii wax nga dégg tamit nit ñi sëñ bi dafa waroon a wax sëñ bi dafa war a def nangam xam ne bayit yi nan nga ko déggee bi nga déggee nit ñi di ko kii nii di koy jëmale kaw noonu waaw moom de moom day mel ni di duggaat ci li ñu wax rek moom ñeenti melokaan yëpp wax na ci lu ci nekk ci ki nga xam ne mooy ne ci ron sëriñam te dégg ko xolam war ko defar foofu warul wax ne suñ bi dafa war def nangam wala dafa nangam ñu ko waxee léegi mel ne loolu moom misaal naa ci waaw indi nga ko misaal yu bari ci ba mu leer léegi nag li ci des nag moom bu sëriñ bi melee ni mu war a mel taalib bi mel ni mu war a mel
yaakaar naa ne loolu du am coow yooyu du am ndax sëriñ bi bu melee ni mu war a mel yaakaar naa taalib bi du ñaaw njort bu ko taalib bi bu melee ni mu war a mel du ñaaw njort bu ko sëñ wax naa waaw daal xam naa mooy misaal bi kon ndax bayit yi day wane ne sëñ bi leeral na diggante taalibe bi ak sëriñ bi kii sàkku si dara ci sëriñ ngir bañ fee nekk yàgg fi te du fi jële dara yi jikko la war a làmboo ci seex bi war na am bëggeel gu rëy gu mu xamante ni am na ko ci moom waaye war na am tamit ak dal xel ak rafet njortu ak lépp lu ko sëriñ bi digal rek ci yoonu yàlla mu jóg jëfe ko xam ne loolu mooy li koy jariñ warut xool ci sëriñ bi tamit lu dul ak cofeel goo xamante ni gu jéggi dayoo ginnaaw bu mu ci jógee nii nag sëñ bi dafa mel ni bayit yi comme ni nga xam ne naxju ni la ko sàkkoo woon ci moom mu woyal leen ko dafa mel ni day xaw a dugganteeg kii bi bayit yi dafa mel ni dafa xaw a dugganteeg kii ndax xam nga li ma bëgg a laaj waaw xam nga naxju moom ay teggin lay jàngale yoo xam ne si faxaama teggin yoo xam ne ci biir teggin yi am na ci loo xam ne si diggante say moroom la ñi nga tollool ak ñi la féetee ndaw ñi ne say rakk la ñi la féetee mag nga xam ne say mag la ak say ñaari waajur ak sax jàmbur yi nga xam ne sequ leen dara nga war a am lay xool ci ñoom ak yàlla waaye lii ñuy wax nii nga xam ne mooy teggi ni diggante sëriñ bi ak taalibe bi ku mujj moom ci mujj ga di wutal pàcc foofu ci mujj ga boo xam ne bi mu waxee sëriñu jàngale bi ni nga war a defee ak moom xam nga boo jàngee ba noppi ci ëpp ci ñoom mag ñi da ngay sóobu boo jàngee ba xam li nga war a xam nag léegi nga dugg nag jëfe li nga jàngoon ku la womman yóbbu la ci yàlla foofu mooy sëriñ bi foofa nag foofu fa la ko jagleele pàcc boobu noonu ci mooy indi bayit Cheikh Abdou Khadir Jeylaani na ko wala Seydina Ali ci bu la yàlla mayee nga ànd ak sëriñ boo xam ne nga am sëriñ bu matub sëriñ bàyyi sa lépp te ànd ak nekk ci coobareem waaw ndax fu mu ne sëriñ boo ñëwee ñi mu lay tërbiya su fekkee loolu am nga suñ bi da koy wax lu bari tarkul aada li nga miinoon seen kër boo ñëwee da koy juyoole def loola leneen ngay doomi soxna nga ñëw seen dëkk jàng lañ xamoon yu mel noonu nga ñëw mu dem loola ci tool ya wala ngay juddoom rëy fonk sa judd nga ñëw mu fees loola ay xar xam nga yooyu loolu méthode bu sew la boo xam ne te foofu rek lañ mën a jaare ñoom li ñuy dindi ñu dindi ko ci yow ndax sëriñ bi lay jàngal dafa lay won yoon wi rek nangam ak nangam boo xam nga léegi nga romb ci am pénc nga dëkk sàngam laa jëm ñu ne la waaw boo demee boo génnee dëkk sàngam jëlal sa yoon wi sa càmmoñ ki la koy wax xam nga mi ngi toog jubal fi mu toog waaw boo demaatee ba mu yàgg nag nga doog a jëlaat yoon sàngam boo dawee tuuti rek àgg noonu lañ lay tegtale ki nga xam ne nag dafa jëm ci dëkk ba wala dafaa demoon ba xam yoon wa jug jëm fa nag nga ñëw mu fekk muy roto mu ne la yoon sàngam nga laaj mu ne la nga ne duggal ci oto bi fa laa jëm kooku mooy cheikhul murabbi bokkul ak sëriñu tërbi sëriñu taalim sëriñu taalim mooy bi ma la wax léegi da lay woon yoon wi rek moom mën naa jug dem mën naa toog fi mu toog ki lay jàngal mën na laa jàngal te sax li muy jàng jëfewul lépp war a mënu ko wala li muy wax nii xam na ko waaye nam ko war a jëfee dëgg mënagu ko kooku mooy cheikhul muallim nga xam daf lay jàngal rek teg la ci yoon day tegtal yoon rek kii nag moom da lay yóbbu ci fa nga jëm moo tax bii nii xaw a gën a bari ay sart waaw ndax moom daf lay yóbbu nga yóbbu ci oto bi mu dugg ci oto bi nga yow yaa ngi jëm misaal yaa ngi yor sa oto jëm Mbàkke yaa ngi liggéey ci RFM nga jël yoon yi mu tàmbali naan la yoon sàngam weekat bu jëloon nangam te yaa ngi fi jaar ci suba rek xam nga yoon bu baax bàyyi ma rek xam naa fi waaye ki nga xam ne moom xam na yoon yi xam na fi mu tegee boo ko dee wax wala nga di ko wan ni ngay kiyee sax da nga koy daal di xatal mooy sëriñu sëriñ bi nga xam ne fi mu la jëmee kooku boo ko dee bëgg a kii moo tax yooyu ñu ci indi noonu ci bàyyi coobare woo bàyyi nangam yëpp rek waaw loolu yi moo tax
mu gën a kii ndax moom daf lay yóbbu moo tax ki lay yóbbu nag moom dafa bokkul ak ki lay tegtal yoon wi kii dafa jàng ba xam waaye nag bi nga jëfee nag ba yàlla gindi la wan la kii bi boobu mooy kii sëriñu jàngale sëriñ alxaalim ak alxaarif bokkuñu alxaalim mooy ki xam li yàlla bëgg xaarif mooy ki xam yàlla waaw da nga xam li yàlla bëgg necc ba yàlla xamal la leneen loo xam ne bokkul ak li nga xamal mooy alxaarif xam li yàlla bëgg ak xam yàlla bokkul loolu mooy indi diggante ñaari sëriñ sëñ bëgg naa nga dellusiwaat tuuti rek ci boobu day xaw a am ak lii dañuy tuumaal sëñ bi loolu di wax ne sëñ bi bi dafa tasoon daara ji rabbi asxaabahi bi ma wala rabbi bi dar soxaat ku fi jàng indi woon na nga xam ne jàngoo waaye ku dem ci yàlla ndax day duggaat ci bayit yi rek waaw kay loolu moom yomb naa mu dugg ci bopp ku ne ndax sëñ bi bi muy dikk jamono bi muy woote yoon wi daara yu bari jëngi fi ñu ngi jàng waaye sëñ Musaa Ka boo xoolee araf boobu mu def ci téeréem boobu bi sëñ bi agsi fi mu fekkoon jamono yi ak doomi soxna yeeg ñëpp ni nga xam ne jàng nañ ba xam waaye nag yuguñu dem fenn buusuwuñ benn mètre sëñ bi gis loolu gis ne kat kon njàngum kese mënta yóbbu kenn mu ci la def déclaration bi néewul dafa bàyyi jàngale dafa ne képp koo xam ne njàngum kese moo la fi indi nga dem seet feneen foo ko àggale képp koo xam ne nag li ma tax a jóg moo la tax a jóg te mooy al iqbal ilallah nga toog loolu mu ko waxee groupe bi ñu bare bari dem nañ am ci ñoo xam ne toog nañ ñooñu toog ñooy murid saabixuunal awwal waaye ñooñu moom la suñ bàkke dafa di junj noonu léegi bi ñu toogee taxul mu bàyyi njàngale dafa continuer ndax yaa ngi dégg suñ bàkki boso bi mu àndeek moom ñëw Mbàkke moo ko jàngal Masaalikul Jinaan foofu bi mu demee ci géej gi ba ñëw Mauritanie bi mu fa nekkee sëñ Baara Xari Fall sëñ Baara Fatim Mbodj sëñ Mët Lamin Ngay Jóob Dagana mooy ñetti baara yooyu mu wax ñoo yoroon njàngaleem xam-xam bi ak sëñ kii ñenn ñi yor njàngaleem alxuraan bi sëñ Ndaam nekk Ndaam jàngale alxuraan am Cerno continuer na mu ko defoon di jàngale kon tasul daara pour wane ne jàng da koy bàyyi dafa doon waaye daf koy tas pour defaraat ko da ngay tas doo ko defar moo tax bi mu ko tasee noonu pour wan leen nag ne lii ma dëgmal kat du njàngum kese waaye da ngay boole jàng ak jëfe himmatu firi na ko ne mooy da ngay sa lépp looy dugg rek la mu gën a kawee rek moo xam mbiru àdduna mbiru àllaaxira la mu gën a kawee gën a kawee rek xam nga mooy ni ko yàlla binde moom su ne buy ñaan yàlla sax ni mu koy ñaane da ngay daal di gis himma bi ni mu ciy feeñ habliyal ahsana fi kulli layaat habliya xayral xismi fil maxaasimi lu ci ne la ci gën a kawe moom lay visé loolu nag boo fekkee njàngum kese la fi ne himmatu boobu day mën naa dem ba kii nga xam ne doon fóoree rek di jaagar yi kii sa itte yam foofu kooku mën ngaa bañ a àgg ci yàlla mën ngaa bañ a sax àdduna ji nga am fi li nga far am waaye nag bu mooñee sa bakkan nag ci xamal leen ki yow kat fii da nga fiy jaar waaye dafa am loo fiy def loo xam ne mooy defar sa këru àllaaxira muqaddimil uxra ala dunya ka nga jiital sa àllaaxira ci lépp waaye nag àdduna ji nga xam ne itam fii ngay amee àllaaxira nga defar ko moom itam ci wastaamarakum fiha nga xam ne ñaare yooyu ngay boole boo xoolee sëñ bi ni mu wuteeg ñu bari ci ahlu tasawuf bi mooy yooyu ñuy wax muy bakkan bànneex saytaane àdduna xam nga di ci bari ñoo xam ne dañ ko doon rey dañ koy rey xam nga loolu da ngay rey sa bakkan da ngay rey boo xoolee am na ci ku leen fital daane nga noonu yi waaw rey sa bakkan àdduna nga rey ko moom itam bàyyi ko xam nga àdduna kenn du ko dëddu bon yi ci nekk ngay dëddu léegi moom bi mu ñëwee dafa gis ne yooyu yi lu ci nekk dañuy wax ne nit ku amul njariñ amul wala lu amul njariñ amul loo xamul la nga koy jariñoo moo am moo tax yooyu bi mu ñëwee ni muy jàngalee ci téeréem yi doo ko rey da nga koy denc fenn bakkan am na kaso boo xam ne fa nga koy denc
ba dox sab dox ba mu àgg bànneex am na kaso boo xam ne fa nga koy denc mooy bàyyi wax ju bari bakkan xiif mooy kaso bi bànneex wax ju bari saytaane moom itam càgganti ci bañ a tudd yàlla àdduna moom itam lu ci de wax na kaso ba fa nga koy kii waxin ngànnaay lam lay xeexe waaye boo xoolee daf naan la boo ko jekkoo bul ko rey dugal ko ci kasu sàngam bu ko defee nag léegi moom noonu yi méthode boobu lay doxee moo tax fi ne ku mu yar doo jël àdduna di ko ginnaawal maanaam mel ni ku ko doyadil ñoom ñi ñëpp gis nga li ñu am ci ay tool li ñu sanc ci ay li ñu taxawal ci ay projet ci àdduna kenn xamul lu mu toll loolu li ko wundu mooy méthode boobu mu nga xam ne moom lay tërbiya nga xam ne moom li mu wax ci jaawartu malaktu nafsi wa zaxsaxtu lahim axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan wan xaadi lil hawa wali safal jinaan xam nga yooyu dañ naan rey mu ne moom da ko moom denc ko iblis mi nga xam ne nag yàllaa ko génne woon moom kii ko mu ne wa zaxsaxtu lahim waaw àdduna mu ne jël naa ci sama yóbbal bànneex sama bànneex fexe naa ba mu topp ma nga xam ne du jëmati bu dul ma kii nga xam ne rëyu ko du ko ñëpp mujj moo tax mu ne wàllaan yel abraar fi uxraay wan xaadi li bilante rafaxani ilal jinaani jiimu ñett yi mooy bakkan bànneex àdduna ba ko ñeenteel muy seytaane moom def na ma saxtu layin moo tax fexe na moom ba ñoom ñëpp ñuy doon ay taalibeem topp ko nga xam ne ni mu da leen di jaamoo yàlla au lieu mu rey leen moo tax kon foofu di la wuteeg ñu bare li mu wax ci qahartali nafsi qahartali hawaay wa suua wal idlaala suqtali siwaay min ka tazawudi ilal jannaati bi ma li yaxtarta min al minnaati gis nga ñett yi ma la wax léegi muy bànneex dafa am loo xam ne moom lay moo ci nekk ci lu bon dindi na ko mooy idlaal wala tatabiyal hawa fa yudillaka an sabilillah bakkan dafa am lu ci nekk lu boo loo xam ne moom it fexe na ba dindi ko muy soowu inna nafsa la amaaratun bi suu àdduna moom itam loolu yi am na lu ci nekk mooy la nga ca soxla te mii lu lay jariñ nga jël ko la ci des la ci baaxul nga bàyyi ko moo tax mu ne qahartali nafsi qahartali hawaay wa soo awal idlaal gis nga soo dellu ci bakkan idlaal dellu ci bànneex soxtali si waay min ka tasawudi ilal jannaati mooy àdduna kullu ma akunu zantifaahi bi min dunya la dantifaahi fa inoo yakunu zaadi lil jinaan ba'dal jihaadi wal bu yooxi zantinaan gis nga ni mu ko indee ci lu ci nekk rek mu fexe ba jël la ca am njariñ la ca des mu bàyyi ko ba yàlla tàggatal ko ñëpp nag ci ñoom ñooñu ñu doon ay dagam topp ko waaw ndax yéen ti woon ne laa yuminu ahadukum hatta yakunu hawaahu taabihan li maa jiitu bi kenn ku ne bala ngaa gëm dëgg sa gëm mat sa bànneex day wëlbati ko topp li ma wax mu ànd ci mu ne wan xaadi lil hawa masha Allah da yaar naa jotaay bi moom far na kii sax ndax indi neen anam daanaka dana wax ne ci bay di ci tarbiya la ñëwee ndax sëñ bi di nga dégg ci bay di ne moom naxul kenn te ñi dikkoon ci moom it xam nañ ne naxu leen ñi ko doon séen te jegewuñ ko te ñëwuñu tamit xam nañ ne naxu leen ndax ñi demoon indi nañ sëriñ rabbi bi doon ki xamante moo doon defar amoon na ngànnaay yu mu defaree. xam nga dajale ay nit ba noppi te amoo loo leen defaree. waaw Mamour Diarra nee na woon seen waa ji dañ bàyyi ba dajale leen doo wuti lu mu leen jox. dafa am li mu leen jox ba noppi doo leen dajale. macha allah. sëñ Daara Assane Ndiaye nee na. man sëñ bi mosuma digal loo xam ne njariñul boppam la sama njariñ rek loolu sëñ bi si wax na ko ñu ngi baax a def. macha allah lu ma mas a wax. mooy njariñ la waaye gisuma lu wax ne. lu jiital njariñam bi. kon naxu leen jooju nga wax noonu. waaw dëgg la lay dëgg la daal wax dong yi. bu leen jaarale fi mu jaarale. waaw bu naxu leen. wallaahi fi may jaar rek dafa laa leen di jaarale. wax isil murabbi la si ñu ko waxeeti. isil murabbi laa yuridu. soli naa jéem naan la gis. wallaahi ndeysaan sëñ bi kon ba léegi da ngay yëg ne. tarbiya nit ñi ngi koy jooy.
ndax ñunu tarbiya wala seexu tarbiya moo amu fi ñu toll ni jamono yàqoo nga xam ne ñun wax dëgg yàlla bu ñu delluwaatoon ci yoonu murit yar bi ñu xamee woon teggin yeeg yu bari yoo xamante ni ittewuñ ko fonkoon nag ñun nag àdduna gënal nu alaaxira gënal nu àdduna léegi nag dafa mel ni booy jàngat ci li xew nii ci kaw moom wax dëgg yàlla doo xam looy bëgg a wax xaw ma xam nga li ma bëgg a laaj ak loolu li xew léegi loolu moom bi lislaam taxawee ba léegi waaw noonu loolu laa judd ànd ak lislaam ndax boo déggee suratul munaafiqoon loolu nangam ñoo xam ne moom naa man yaqulu amanna billaahi te gëmuñu loolu naka jekk mi ngi fi sëriñ biit bi mu fi nekkee yooyu mi ngi doon am ñoo xam ne dem nañ ba àdduna fàbbi leen ndaje yooyu nga gis mu daan woote di léeg-léeg mu ñu bëgg a déraper mu tegaat leen ci yoon bi naka jekk loolu mi ngi doon am ci dénkaaneem boo xoolee ni muy waxe sëriñ si la li mu ko waxee ne ko am ngeen maam ndey joo xam ne ku bari soow la loolu nag ku ko am li la war mooy nàmp nàmp bañ a sori yaay ji te nàmp bu baax a baax waaye bu ngeen feree nag bu leen maq suuf xam nga luy maq suufa mu ne mooy bëgg àdduna waaw loolu noonu la ko daan wax waaye sëñ bi moom ba àdduna yi tukki yoon wi nga xam ne moom la tëral moom ku ko wàcc it yoon wi mi ngi leer moom koo xam ne bind nga bàyyi fi yar bàyyi fi kooku mu ne su laa fental leneen loo xam ne bokkut ak li nga doon fent moom neexuta loolu noonu nga wax tuumaal wala taqal jooju nga wax neexuta kii ndax loo wax rek fi ne mbindam yi da ngay gis ko daal di weddi ci saa kon foofu moom neexuta sosal leneen loo xam ne bokkut ak li mu sos xaj na xam gi xam jamono fi muy àgg waaw waral leeral gu bari gi mu doon leeral fa mu jëm ak ñooy dem fa mu leen jëmee waaw sëñ xam naa jataay bi jeex na maa ngi doon bëgg sax ñu dugg ay laaj yu jëmaat ci safar ñuy wax na xaraj ci yow ma sabti saamin asar am na ñu jàpp ci ñeenti fan yi ne xawma ñoom moom lañ jàppee kii bi xawma laaj yooyu xam ne jarut sax itteel waaye yenn saa yi am ñoo xamante ni dañ ci taxaw lool sax yow lan nga dégg bay di yooyu ak yow waaw moom de xam nga da ci bari yoo xam ne moom daanaka li ñuy wax ba léegi dafa nekk ci xaydul baxs wax ginnaaw moom mën na ko ci am leen leer loo xam ne lii la wala lii la ñu ne xaj dog ji génn gi la dog woon ci rabi xasar bi xaj na 18 safar la génn waaye ku topp taarix nag da nga xam ne xam naa 18 safar boobu mooy tombeek bis bu mu génne woon waaye nag màggal gi itam nag ñu bañ a jàpp ne 18 safar bi maanaam génn dem géej gi lay màggal màggalul demub géej gi déedéet màggalul demub géej gi li muy màggal mooy bis boobu nga xam ne moo tombeek bis bu mu demoon ci géej gi la daan def mu accès nattu yi day yokk da ko daan bàyyi xel sax di ko xaar def na ko ay luy nekk ci géej gi ba nit ñi bisee ba nit ñu nekk njaarim ci mujj gi ñii ne 21 ñii ne 18 ci date yooyu nga xam ne ci la yëf yi kii bis nag la toog di xaar ngir loolu agsi ci la ko suñu borom xamale ne kat nattu yi jeex na léegi may yi mooy ñëw loolu mooy sabab màggal gi waaye nag ñu bari dañuy def dañuy day fàttaliku dem géej gi ak nag bu doon loolu kon dem gi lay nekkee gànnaar wala yëpp da koy def waaw dëgg la liggéey jóge na ci géej gi nekk na gànnaar nekk na ceyeen te loolu lépp waxul lu jëm ci yooyu waaye bi mu ñëwee fii nag ci njaareem di séntu natt boobu te natt bi suñu borom ne ko jeex na ay xéewal rek moo ci des mu ne moo tax mu woote ne nañ ko santal yàlla ci lii mooy sababu loolu yi noonu waaye nag bari na ñoo xam ne dañ koy jaawale di ko jël defe ne day fàttaliku bis bu jóge woon loolu bisu métti naqar xam nga ne loolu safarul jëlil la yoom safarul jëlil mooy jamono weer wi nga xam ne mooy weeru safar yi mu doon dem ànd ak tubaab bi métti lool mooy jëlil xam nga jalaal yàlla ni muy feeñu nit jalaal day métti mu ne ba jóge ci géej gi ba loolu yi am nag safarul jamil waaw mooy léeg-léeg mu ne safarul xuróoj safarul xaraaj safarul xuróoj mooy bi muy génn dem ci géej gi ba tey mooy safarul jalil safarul xaraaj mooy bi mu ñibbisee ba lii am nga xam ne xaraaj mooy ak fay ba xaraaju rabbi ko xayru waaw moom la ñuy junjee màggalu Daaru Salaam gi daanaka
sëñ bi kon émission bi jeex na man bayit yi ma bëgg waaye yëpp day guddalaat te xam naa dinañ fi ñëwaat yow sëñ bi yow fi ñu toll sa bëgg sëñ Touba ak fi nga toll ci sëñ Touba li nga ci doon ak li nga ci xam jamono bi adduna bi nii mu mel ak ñuy màggal yow lan nga yëg fi ñu toll ci xew-xew beeg màggal geeg ak adduna bi ak tawat ji lan nga yëg ne mooy xew loolu de walakin ni an hilmi ma fi gadin ami yoo xam ne alimtu ilmal yawmi wala am si xabloo walakin ni an hilmi ma fi gadin ami loolu jaddoo ko waxoon waaw xam naa démb de loo ci xewoon tey itam maa ngi xam li ci xew tey waaye nag démb suba yoo xam olu fi ëllëg yàlla waaye nag sëñ bi moom mooy joxe ndigal mooy ni ñu ko waxee léegi lu ci nekk moo xam lam cay doxe ak nam cay kiyee tawat ji tawati yàlla wàcc la lii itam sëñ bee ko santaane mais nañ ko ci sant la yàlla kon ñun li ñu war rek sant yàlla bi na ko sëñ bi bëggee mooy sëñ Muntaxa mi fi nekk ñu defee ko noonee la fi yàgg te wér bu nee nañ toog ci kër yi kenn bañ a ñëw ñu toog bañ a ñëw bu nee nañ ñëw ñëpp maate ñëw ak sax waaw li ci def nag moom yàlla moo xam ne mi dox ñu koy jërëjëf jërëjëf xam naa sëñ bi day wax màggal gi de bu fekkoon ñun sunna lan mooy sunna ci ñun bokk na moom sunna la ci ñun ndax ndigalul sëriñ bi la mu def ko war na noo am tamit ngorog fay sëriñ bi julli ci géej gi ndigalu yàlla rek la doon topp waaye la mu ko jural rëccuwu ko moom la mu ko jural topp ndigali yàlla la mu ko jural rëccuwu ko nit yaakaar naa ne topp ay ndigalam ak topp ndigalu sëriñ bi duñ ko rëccu yaakaar naa ne waaye nag na mu waxoon ne tax si moo bi sunnati ñu def ko ci sunna defal ko noo xamante nii daal moom bu dikkoo nit duñ mën a soppeeku kon loolu xanaa yooyu ngay tëje rek ñu daal di wax jaral wax ne lu la jaral jural lu la jaral jural la lu la jaral jural la lu jaral moo tax yi wax Gaspard de moom nekkoon na Ndar la nekkoon ma surang moomu si ab laat dafa demoon waaw mu di ko nuyale Gaspard gi doomi Ahmadou Bamba la mu ne ko gi doomi Ahmadou Bamba la mu ne ko mu di xamul lu ko yàlla ji waroon waaye li mu ko jaral bari na xamul lu ko yàlla ji waroon de waaye li mu ko jaral bari na daa di koy nettali nag yu fa xewoon booba ci xew ci kii ko waaye jaral googu moo ko jural loolu moo tax nag kon nun murid li nu war mooy santle ko ndax suñu ablaxam daa wax naa nit bu la defalee dara waaw da nga bu fekk sa bis ba ma kii si koo fay waaw nit bisam la am dinaa moom ne ne lii mooy bisam te itam yow mi ànd ak moom xam nga ne loo am ci moom barkeem nga ko amee kon li la war mooy jàppale ko bisam te fonkale ko masha Allah dinaa nit kenn ku nekk sa xarit bu amee ngénte wala mu am ci wala dara boo doon liggéey da ngay dagg sa lépp dem yendu ci këram ki nga xam ne mooy sa lépp koy kon bu amee bis ne nii la bëgg ñu defee kon lii la ci lii la ko kii lii la ko jural lii la ko kii kooku moom li ñu ko mën a fayee rek mooy ànd ak moom ci lépp na mu ko bëggee ñu defee ko ne rek incha allah rek mooy kii bi jërëjëf jërëjëf ñu ngi sant bu baax a baax Serigne Khalil Mbacké yaakaar naa ne tey waxtaan wi masha Allah indil nañu téere boobu nga xam ne bayit yooyu nga xam ne ay bayit yu gàtt la waaye yu fees dell ak njariñ rawatina murit bi nga xam ne nag dafa nekk ci daara di laxasaay di fa tarbeewu war naa yëg bu baax a baax li ko fi indi ndax sëriñ bi melal na ko ni nga xam ne ni la war a mel te loolu da yàlla day delluwaat ci matuk sëriñ bi nga xam ne nit ku nekk lam lay defloo dana la won ni nga koy defee ak lay boo noppee pay gi nga ciy am sax ndax nit ki bu fekkee jaar na fi nga xam ne fi la war a jaar bu noppee ak fay rek a ci mën a am kon ñu ngi sant bu baax a baax sëriñ bi ginnaaw bi lim ci dolliwaat it daanaka moo ko alaaxa la amoon ak waxtaan wi moo tax ñu dolliwaat ko ci kon ñu ngi sant bu baax di gërëm di wan ne ñu ngi jëm màggal gi fas yéene màggal nag moo delluwaate sëñ Moussa Ka nee na bu du doon ak dem gi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraani ku nekk xam na ne bis bii tamit bari na lu sëñ Tuubaa lu nu fekk ci sëriñ bi wala lu nuy wut ci sëriñ bi bisam bii la bis la nag boo xamante ni sëriñ bi daanaka wooteem bu jëm kaw dëgg-dëgg bu nu xam mooy bii mooy ñoo leen santale ma yàlla ñoo leen santale ma yàlla nag ci bernde jàng alxuraan xasida dalal gan ñi ubbeeku jamono nag am na melo waaye sëñ Tuubaa moo ëpp jamono melo te sëñ Tuubaa lañ gën a xam ci jamono
li jamonoy indi lin sëñ Tuubaa indil moom lañ gën a xam moom lañ gën a gis kon nan wàkkiirlu rek ci yàlla te fas yéene def ndigalu sëriñ bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp sëñ Mbàkke Mbegere moo nekkoon ci caméra bi ñu ngi sant Maam Mor mi nga xam ne moo doon réaliser émission bi di sant sëñ Xalil bu baax di leen jox daje nag ci sunu émission yi ñuy waajale màggal ak Touba 18 safar 2020 salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.